xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. ki di Nazer Bourta di ministre des affaires étrangères bu Maroc waa journal Confidentiel Afrique di akub média français dem nañ ba foofee daal di koy laaj ndax waa Maroc dañoo jël ndogal la ngir daal di rapatrier président Macky Sall daal di koy andiwaat ci réewu Sénégal. journaliste yooyee daal di bokk ci journal bi di Confidentiel Afrique moom mooy que ne ñoom ci seen wàllu bopp ñoom ñoo koy soog a yëgal xibaar boobee ne amul benn autorité bu nekk ci réewu Sénégal bu daal di sàkku ci ñoom ngir ñu daal di leen di jébbal président Macky Sall. ne xibaar boobee xamul fu mu daal di jógee waaye ne lu ko tax a jóg moom mooy mu daal di yàq relation diplomatique bu daal di jaar ci diggante réewu Maroc ak réewu Sénégal. te ne ñaari réew yooyee ay relation yu rafet lañ yàgg daal di entretenir ba noppi di ko suuxat. nee nag lu leer ba am moom mooy que ne président Macky Sall ginnaaw ba mu bàyyeekoo ci bopp réewu Sénégal ci Maroc la daal di taamu ñëw daal di fay dund. ne li ni mel moom moo sabab ñoom dañ ko daal di respecté bu baax ba noppi di fexe mu daal di dund comme buur ndax ne président Macky Sall xaritu Mohamed VI la di buur ba nekk ca Maroc. donc ne kon lu leer ba am moom mooy que ne amul benn procédure bi nga xam ne autorité marocain yi daal di nañ koy jël ngir jéem a rapatrier président Macky Sall ngir mu daal di dellu ca réewu Sénégal ndax ne kookee di président Macky Sall invité de marque la ci seen réew te moom ne li ni mel dinañ ko daal di sàmm ba xanaa lu bees daal di am. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.